jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm yéen a bi di Walf Quotidien mu ngi xëyee tey loi de finance 2025 taxaw seetlu bi nga xamante ne Abdoul Mbaye njiital acte jot na ko ci amal la wundu ak la sooke googule loi de finance 2025 Abdoul Mbaye ne bu mu ko càmbare ba noppi gis na ne amul fenn foo xamante ne nguur gi wàññi na koppar yam cay dunde maanaam train de vie bu état bi amul lenn loo xamante ne jot na caa wàññeeku maanaam yaxanal gi ñuy gëmloo askan wi loolee feeñul ci loi de finance bu 2025 Abdoul Mbaye moo ni waxee chroniqueur bii di Ousseynou Gueye amal na chronique taxaw seetlu ga mu def ne lu tablette ak chocolat café ak yeneen ak yeneen waaye nag ay kàddoom ci biir yéen a bi kii di Barthélémy Dias xam ne démocratie bu Sénégal dañ ko tàmbale nërmeel ci nguurug Bassirou Diomaye Faye yéen a bi di Tribune ne Sénégal ngoog daanaka nguurug jaay doole moo ci tàmbale nuyoo si Bougane Gueye Dany moo ni xam ne ak Barthélémy Dias ñoom ñaara àndoon doon amal daanaka fippu ci mbeddu Ndakaaru jàmmarloog takk der yi nga xamante ni ñoom dañu joxoñ baaraamu tuuma ne dañ leen xañ ñu def seen liggéey maanaam def seen jano ak taskatu xibaar yi ca mairie bi nga xamante ne fa la Barthélémy Dias newoon te ñu xañ ko yéen kabi di le mandat dikkat na tamit ci Barthélémy Dias xañ nañ ko ñaari ndombol tànk xañ nañ ko écharpam ci assemblée nationale doonatul député ba mu yoroon itamit ca boppu mairie bu Ndakaaru xañ nañ ko yéen kabi ñu ngi koy dégtal ay jéego ak
waa F24 amal nañu taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi jàpp ne jot na nguurug Bassirou Diomaye Faye am nañu sasuure ndax jox nañ leen réew mi jox leen assemblée nationale majorité ba nañu fexe ba askan wi daanaka lu fi doon xew ñu bañ ko jëmmal ci réew mi nañu moytandiku daanaka nguurug jaay doole nañu moytandiku kumba am ndey kumba amul ndey nañu moytandiku itamit di jëfandikoo yoon ngir mun a faagal ñenn ñi nañu fexe ba immigration clandestine ñu indi ci saafara fexe ba itamit réew mi mun a am naataange ak jàmm waaye nag bëgg nañu jub-jubanti gañu woote gul diwaanu Thiès ak coowal suuf goo xamante ne am na ca dëkk bi di Kër Mbay Mati ca commune bu Chérif Lo yéen cabinet nag jur na musiba jëm ci faatub chef de village ba di doon militant Pastef Mamadou Gueye toll woon ci juróom-ñetti fukki at ak ñett yéen cabinet ma nga woon kaso su mandat de dépôt laata ñu koy atte sax ca la faatu moom dem si yàlla Mamadou Gueye yéen cabinet jàpp ne lu bëree bëri daanaka leeragul ca la sabab faatoom yéen cabinet di las ne am ndaw geneen gu faatu yàggut ca cité Soprim ca Parcelles Assainies livreur la Abdoulaye Cissé kako faat di Abdoulaye Touré yéene cabinet nag waaja gannaaw bu mu ko faatee jam ko paka dafa jël mboy mi daw waaye nag boobu léegi enquêteur yaa ngi ko doon gëstu mujjee nañ ko teg loxo ca Colobane la mujjee feeñe moom Abdoulaye Touré dëggal ne moo faat ki di Abdoulaye Cissé gannaaw xulook werante ga doxoon seen diggante ca Parcelles Assainies yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenter benn produit boo xam ne internet yi yàgg nañu koo laaj et ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle ñi nga xam ne dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen société Boga Bio indi lañ leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñu ñëwoon nag tey indil ko bokk internet yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñi ngi koy dugal sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak daje ci beneen numéro ci beneen garab incha allah.